bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki mbay borom ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas Mam Mansour dana la way baayu Babacar Mam Mansour dana la way baayu Babacar baayu soxna Fatou Si iskay naaru aas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas moo daan bindal Maodo leetar di ko bindal ijaada yaa moo daan bindal Maodo leetar di ko bindal ijaada yaa taalif de yéeme na ku ni jàkkit ni raw na maas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas mboolem xeetu asraar Mam Mansour xamoon na leen mboolem xeetu asraar ye Mam Mansour xamoon na leen mboolem funuuni xam-xam yi peg na leen ci peg bu aas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas kii moo soppoon sëñ Babacar booleeg jox ko armalo aka soppoon sëñ Babacar booleeg jox ko armalo moo taxoon mu fekki ko li daal yem na kullu naas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas ñetti fan mu fekki mbay bu bukki demee yóbbaale mbaa ñetti fan mu fekki mbay bu bukki demee yóbbaale mbaa Mam Mansour de tontu na ñooy gaaral jabootu aas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas daawul def lu mbay yëgul ngir ormaan ci Mam Mansour daawul def lu mbay yëgul ngir ormaan ci Seydi Mbay moo taxoon mu doon nëbbub wilaayam ba xëy di mees bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas dem na Makka bam fa jugee jaari fa ziyaare Cheikh dem na Makka bam fa jugee jaari fa ziyaare Cheikh ay mayam de yaatu na moo jaaxal jabootu Faas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babacar ijaaba làqu na Mam Mansour borom mi xaas yal na yàlla dolli leer Mam Mansour dolli maya amiin sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas yal na yàlla dolli leer Mam Mansour dolli maya sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas ni tëgg jinne wekk na ko tollu mbay dee firnde la ku ñu yewaan ngir ay jinne bu ko yewee mu wendu jaas yal na yàlla dolli leer Mam Mansour dolli maya sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas yóbbu nit ci yàlla moo ko gën a yomb ti bu suuf ku ko tawat gi Seexu Tijaan mu ni xefet maxtom ni jaas yal na yàlla dolli leer Mam Mansour dolli maya sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas tajaratumu antum alayhi bi rasmihi assalaamu aleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo
bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki mbay borom ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas bismillahi may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas Mam Mansoor dana la way baayu Babakar Mam Mansoor dana la way baayu Babakar baayu soxna Faatu Si iskay naaru aas bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas moo daan bindal Maodo leetar di ko bindal ijaada yaa moo daan bindal Maodo leetar di ko bindal ijaaza yaa lim taalif de yéeme na ku ni jàkkit ni raw na maas bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas mboolem xeetu asraar Mam Mansoor xamoon na leen mboolem xeetu asraar ye Mam Mansoor xamoon na leen mboolem funuuni xam-xam yi peg na leen ci peg bu aas bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas kii moo soppoon sëñ Babakar booleeg jox ko armalo aka soppoon sëñ Babakar booleeg jox ko armalo moo taxoon mu fekki ko li daal yem na kullu naas bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas ñetti fan mu fekki mbay bu bukki demee yóbbaale mbay ñetti fan mu fekki mbay bu bukki demee yóbbaale mbay Mam Mansoor de tontu na ñooy gaaral njabootu aas bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas daawul def lu mbay yëgul ngir ormaan ci Mam Mansoor daawul def lu mbay yëgul ngir ormaan ci Seydi Mbay moo taxoon mu doon nëbbub wilaayam ba xëy di mees bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas dem na Makka bam fa jugee jaari fa ziyaare Cheikh dem na Makka bam fa jugee jaari fa ziyaare Cheikh ay mayam de yaatu na moo jaaxal jabootu Faas bismillah may fentu way di ko jëme ci rakki sëñ Babakar ijaaba làqu na Mam Mansoor borom mi xaas yal na Yàlla dolli leer Mam Mansoor dolli maya amiin sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas yal na Yàlla dolli leer Mam Mansoor dolli maya sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas ni tëgg jinne wekk na ko tollu mbay dee firnde la ku ñu yewaan ngir ay jinne bu ko yewee mu wendu jaas yal na Yàlla dolli leer Mam Mansoor dolli maya sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas yóbbu nit ci Yàlla moo ko gën a yombu tibb suuf ku ko tawat gi Seexu Tijaan mu ni xefet maxtom ni jaas yal na Yàlla dolli leer Mam Mansoor dolli maya sutural njabootu aas di leen aar ci barke Faas tajarratum antum alayhi bi rasmihi assalaamu aleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo